salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum soppe yi ngeen xamante ne saa su ne yéen a ngi topp Jama TV di leen topp di leen seetaan bëgg leen di leen bëggee comme ça ni ma koy waxee saa su ne nee naa leen fi nga xamante ne mooy Jama TV émission li ci ngéwél gi bàyyiwuma fecckat yi bàyyiwuma sabarkat yi bàyyiwuma taasukat yi bàyyiwuma waykat yi waaye tamit bàyyiwuma salon de coiffure yi parce que nag tarkalla bala ngaa way da ngay maquillage bala ngaa way da ngay defar sa bopp macha allah fa tubaarikàlla tey nag fan laa nekk maa ngi fii marché Sam en face stade Amadou Barry kan laa seet si tubaar fakkaala su ma nee kan laa seet si daal di koy rek xel yi ak xalaat yëpp dañuy dem tubaar fakkaala ci nga xamante ne moo yore fii salon bu riche bi muy Mame Diarra Ngom law la cat ah kan la def affiche bi nag tubaar fakkaala li mu def sax na xam na ko daa jël Mame Diarra Bousso Seck wayli bi teg ko ci kaw daal di jël Nabou Yadane mi nga xamante ne tarkalla moo fi woyoon way woowu teg ko ci kaw daal di jël Anta Géwél daal di jël bandi géwél nag choisir ko ne ko nag tubaar fakkaala salon bi yéen laa ko tuddee sama rakk ji nuyu naa la ziar naa la Mame Diarra. yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant métier bi dafa nekk métier boo xam ne dama ko bëgg sama xol bi ma koy def yàgg na trop. macha allah nekk maris nekk salon bu sa jum ñu ngi koy tuddee jee jum métier bi nekk loo xam ne dama ko soxla fii bi ma koy tijji woon na yàlla cantine bu ndaw la nit ñi di ma dooleel ba ma egsi fii ma egsi ñi ma ko tuddee ne ñi ñëpp muy caare géwél sama mag la di Anta di Nabou Yadane bokk si man macha allah bàkki Sëriñ Tuuba Mbàkke di bu sa baali bii di fànjaay sama mag bii du lekk dara duñu bàyyi dëgg la ndax métier boo ko gëmee rek yàlla dina si dimbali bu baax a baax ndax looy jàpp rek téewal bu dëgër ma nekk xale boo xam ne nag métier bi damaa ñor bu heure wàcc jotee damay wàcc bu heure tëdd jotee damay tëdd ndax métier bi ma koy def soo defaat moom ma njëkk a jox bopp doomu tibaab ma di si fo ba toll fii ma toll ma eggati salon bu sa jum biñ naan jee coiffure ma nekk si salon bi moom mu di ma jàppale may dem di afroa di nas ay po ba am lii ma am tay waaye maa ngi sant di leen gërëm bu baax a baax ku si may di umbi kaltoom samay mag di Nabou Yadane barke Sëriñ Tuuba Mbàkke ñu nekk nit ñu baax Anta Thiam sama chéri xam nga kenn demul mu des Mame Diarra bi nga nekkee xale nga nekk ci salon ma dégg ci sa ay biiri wax nga ne bi ngay liggéeyee salon doomu tubaab lañ la joxoon nga di ci foo dèjà doomu tubaab boobu nga yoroon tey di ci foo nekk tey moo dem ba juróol la sa métier ah donc nga juddoo ci kër goo xamante ne comme ça sa sœur bi nga tudd léegi nga ni Fandiaye moom da doon létt wala moom tamit dangaa xool ci comme ça létt yi mu doon létt noonu di fawantu wala dangaa jékkee-jékki rek ñëw rek ne man damaa bëgg létt waaw Fandiaye sama mag la ndax Fandiaye affaire bi moom bu may xool dara si moom rek bu ma gisee dara si muy liggéey benn liggéey rek si moom laa ko gisee ndax moom it day jàpp nekk jigéen joo xam ne kenn demul ma des bëgguñu bàkki Seydina Mohamed Fandiaye bii da daan létt may toog si wetam di ko xool di xool si laa bàyyeeku ma daan ne xaama dem salon bu sa jum ñëw di ma jël si may nekk maris di afra di nas sa ba yàlla dimbali ma sama cantine bi ma koy daaj bàkki Seydina Mohamed benn seetu bi moo si nekk ko may di laaj sama basan di góorgóorlu bu baax a baax bëgg lu ma suturoo ba di ko am war kaa mun a faja sama soxla dina dem ba nekk ay salon yu bari bari àdduna métier boo gis jàpp rek la dëgg la loo jàpp rek yàlla dina la dimbali waaye loo jàpput yàlla doyoo si dimbali macha allah yaa ngi defal xale yi ay formation comme ça fii nga xamante ne salon bi yaa ngi ko tuddee li ci ngéwél gi nga ko tuddee wala sopp ngéwél gi parce que da ngay am loo xamante ne ni tey macha allah fa tubaarikàlla bul ko xeeb parce que koo gis ci benn la commencé tey ñi nga xamante ne ñoo fi yor ay salon yu mag yëpp ku ci nekk ci ay place yu ndaw nga jëkkee ci ay cantine nga jëkkee mais loolu yëpp gëm sa bopp la nga nangoo liggéey gëm sa bopp yor sa ay xale toog di defar yaa ngi defar ay marié di defar ay bopp de coiffure lu mel ni exemple tey perruque bi nga xamante ne da nga ko jël mees ko fu lees bi ak yi yëpp nga koy defar macha allah fa tubaarikàlla sa liggéey lan nga ci jublu ak lan moo tax ngay liggéey bëgg a teral sama nday rek a bëgg a teral samay bopp macha allah samay doom ndax nit booy defee dara rek yàlla dina la si jàppale bu baax baax dëgg la fii kenn tëbu tëb am dara koo gis ñu séentoo foo xam ne dafa garaaw rek boo ko seetee ba sa biir dañ na lu ne dëgg la te cantine bi ba ma koy def bàkki Seydina Mohamed basan laa daan lal ay nit di ma romb di ma ree may kokkali
te xaaj bi lu ma si bëgg a mun létt lu ma si bëgg a def dama ko ci def. ndax yàlla may na ma ko tey bu ma téemoon bopp nii. xaaj bi boo ma woon bu ma ko bëggee def dama di nga ko def tey bu fekkoonte ne benn salon de coiffure daf la seetaan parce que international nga nekk àdduna ñoo lay seetaan tey émission bi ngay def nii sax di nga yaakaar ne eggul woon fi parce que international la lu mel ni États-Unis Amérique Espagne yëpp ñu nekk ci diaspora bi dañ lay seetaan direct kii toog jëkkëram chaque jour que jëfee sama émission da koy seetaan direct Galas Ndaw Galas Ngom maa ngi koy nuyu di ko ziar macha allah fa tubaarikàlla di ko béggee parce que bi ngay xam ne man sax yaa ngi may seetaan xaw ma ko woon mais sa frère nga ko wax ne ko caara émission chaque jour que jëfee dama koy seetaan dama koy topp maa ngi lay nuyu di la béggee di la ziar ak képp ko nekkal foofu nga xamante ne jàmbar dawul dafa wuti doole ba ci sa mère bi nga dëkkal say sœur ñoom ñëpp buñu may seetaan Ngom yow yaa tax tey nag ma ñëw sa koñ ñëw sa biir kër seet si sa rakk bi nga xamante ne yéen ñaar yéen a bokk benn baay mu nekk nitu valeur am jom bëgg li muy def parce que Mame Diarra comme ni nga ko waxee noonu parce que dangaa nekk xale gëm sa bopp mënoon nga dem taxawaalu ji wala nga dem dund leen mais da nga ñëw toog ubbi sa cantine toog di daan sa doole di létt ay bopp ñu lay fay ba tey yàlla dogal nga am lii comme ça tey buñ la seetaanoon gis la kenn jël la ne la Mame Diarra dama bëgg nga ñëw ci sama salon ñu def benn société liggéey pare nga pour dem wala da ngay toog pour liggéeyal sa bopp man si benn côté pare naa pour dem bu dee lu ko jar lu ko jarul man damay wut sama pare est-ce que Mame Diarra tey bu nit ñëwoon ne la nañ dem bokk entreprise pour man sama gis-gis Bandi Gueweul da nga ko naan du ma dem parce que li nga bëgg man moom laa bëgg damay toog parce que li waral cantine bi tey mën na indi leneen nga def formation ubbi sa école di jàngal sa ay xale parce que sa métier la sa don la da nga ko bëgg da ngay fas yéene des sa entreprise boo xamante ne parce que lii rek entreprise la yaa ngi yor ay élèves di leen jàngal tey ñu lay fay parce que sa xam-xam nga yëkkati di leen ko jox kon xam-xam boobu noonu day law parce que ki nga jàngal ba jox ko diplôme moom suba tamit moom mooy dem jàngalaat keneen te lépp sa tur du ci génn kon dama bëgg nga rester fi nga nekk parce que yow yaa ko wax ci sa ay biir yi wax basa nga doon lal tey nga dem ba ubbi sa salon def say affiche macha allah te day gën a dem nabu mi ngi ko tuddee international la bu sa baale international la Anta Guewel Aïda Bandi Guewel ñoom ñëpp mooy loolu Fandiaye sa grande sœur nga def ko lan ngay conseil xale yi nga xamante ne liggéeyuñu bëgguñu liggéey soxlawuñu liggéey yow nga ñëw toog di daan sa doole ku liggéey jigéen dafa nekk loo xam ne dafa war a liggéey ndax jamono gi ñu toll ku liggéeyu rek perte nga macha allah loo am naa sa ngor moo la koy may ndax am na foo xam ne tey boo fa tolloo gës sa droite nga am sa liggéey tey loo bëgg a faj sa soxla danga koy faj man du ma ne ñeenaa sama benn moom ndax ñeew ma sama benn morom heure wàcc bu jotee damay wàcc bañ naa ko damay liggéey fii ba xaaju guddi bu ma liggéeyee ba xaaju guddi tëdd naa métier bii nii kenn moomu ko njëkk a wax sama àdduna muy Galas Ngom sama doom baay dama doon toog mun bokk si man torop mu jékki-jékki na ma Mame Diarra li ngay liggéey maris di dem di dikk doo jël cantine di góorgóorlu wut sa xaalis wut foo ko dugal ngay liggéey par nànk-nànk may góorgóorlu di wut sama cantine jënd sama cantine di liggéey yenn saa yi ma am cliente yenn saa yi du ma am cliente ma jàpp too bàyyi ndax nit am na foo xam ne boo fa tolloo bëgg dara rek faaw nga def dara dëgg la muy Galas sama doom baay ju baax it bokk si man damay digal lu baax ñoom man nag ñoom la ci xam ñoom ñëpp ñoom bàyyiwuñ na benn yoon Galas bañ nañ ko ba wax sax ñu ne mooy féete Mame Diarra ndax ñëpp koy wax ak Seydina Mohamed damaa daan jekk na ma yu lay liggéeyee si Bousso dama wuti sa place yi fu bopp waaw surtout loolu xam nga nit liggéey dafa neex ndax doo bëgg a may lu neexul yàlla suñu borom dëgg la doo bëgg a def lu neexul yàlla suñu borom bu dee nag da ngay liggéey sukk du la tee yóbbu say li nga war a am ngay am dëgg la kenn du la koñe man nag maa ngi sant yàlla bu baax a te Mame Diarra saa su ne damay dégg comme ça ni ko nit ñi di waxee tarkal la nga xamante ne li bongumaan yi di taasu giwél yi di ko wax damay dégg ñu naan liggéeyu nday bitig ku réglé perte laajal sa yaay lu mu sa yeeg sa baay liggéeyu nday bitig sama yaay ji nag tubaar fakal la juf ñu ko bay sambak borom gaañi wàcc kër Aly Ngom fukki atam ak ñett puusul paasul sëriñ tuwal wutul lu far bu amee naqar wannu ko tarkal la toog sëy ci sëyukaay bi rik ci régukaay bi lii lépp nag moo ko waral nga toog macha allah fa tubaarikàlla gëm sa bopp bari jom bari valeur toog liggéey gisoo lu dul liggéey gisoo lu dul nekk ci sa salon bi ñaqate dimbal say waajur jàppal ne yàlla suñu borom dala koy jox parce que lépp li nga xamante ne moom ngay liggéeyee pour jox ko say waajur day yomb ci say mbir day yomb ci yow macha allah fa tubaarikàlla nga nekk xale bu am jom nag nekk xale bu gëm sa bopp di liggéey di jariñu xale yi formation la ñuy def wala ñoom dañ fiy nekk ñëw di leen jàppale comme tey kenn koo xam ne gis na Mame Diarra ñëw na bëgg na indi doomam pour mu liggéey fi def formation benn 2 mois wala formation benn 3 mois ñëw nan ngay liggéeyee ak moom comme ni may daal liggéeyee maris rek ndax métier doy ko la loo xam ne bu ne tey dama koy tëb def danga koy jàng ba mokkal ko loo jàng doo ko def dëgg la ki létt salon ak ki létt bëri kan nu roowuñu dëgg la ndax boo xoolee différence wala nga xool ni muy dundee rek nga xam ne kii salon la nekk
man létt lu ma bëgg a def dama koy def. léegi tey yow comme ça man ñëw naa da ngay def ay make-up da ngay def ay maquillage ak yooyu noonu waa koñ bi nii buñ bëggee ñëw nga maquiller leen defal leen ay make-up ak ay comme ça ko am xew ci koñ bi ñëw nga solal ko. waaw yooyu noonu yëpp yow yaa ku ngi ci ñëw dama lay solal. waaye ay déplacement comme ça ni soxla la tey wala Mame Diarra damaa bëgg nga ñëw déplacé wu defaral ma di nga dem déplacé wu defaral ko. waaw dinaa dem yooyu yëpp yow yaa ngi ci. Mame Diarra lan mooy sa rêve. ni ma ko waxee woon ak Diarra bëgg a tedd rek. lan moo la gën a marqué ci sa àdduna. loo xamante ne boo koy wax sax sa xol day tooy da nga koy yëg. xam ne lii man lu ma metti la sama lu ma metti daal la. parce que nit koo gis am na lu ko metti nit koo gis tamit am na lu ko neex. waaw dëgg la ndax àdduna boo loo gis rek am na lu la metti si àdduna. dëgg la du lépp ngay mën a wax. parce que da ngay jël lépp teg ko rek si suuf. dëgg la mais am na lu la gën a marqué ci sa yaay ci sa papa ci say sœur sa frère sa doom ji nga jur. am na loo xamante ne marqué na la loo xamante ne tey doo ko fàttalikoo rek day metti ci yow. waaw ndax dama daan boot sama doom. muy mami ma boole di ko boot di dem maris di xëy. bi may xëy di Fatou ngay nekk nit ku baax na ma indi mami ma di ko téewoon. ma jël mami jox ko. te mami bi ma koy jox boobu lu ndaw la. ba léegi ni gii Fatou Gueye di yaay ngaa ko belende. macha allah nekk ku baax ku ñàkk ki ñaan. ndax ñëpp xam nañ ne yore doom dafa metti a liggéey. Fatou Gueye day jàpp sama doom lu ne ma di ko def di sang def lépp te bu ko neexoon ni du ko def. dëgg la bu ko neexoon du ko def. lépp rek pour bëggoon am sama yëfu bopp. macha allah du nuyu bu sa jum mati joxaane bu sa jum lu ma am lépp sama liggéey moom moo ma ko macha allah defal moo la ko jàngal. mati joxaane lu ma am si àdduna moom moo ma ko defal. ndax salon bi ñu nekkoon nekkul woon salon bu ndaw de. dëgg la dama la fa doon romb maris. salon bu mag laa nekkoon. di dóor waar bu xale jigéen ñi toogee événement ñëpp daw man kese maa fay nekk maag bu sa jum. boobu dafa am lu ma bëggoon sama àdduna. ndax liggéey boo amee loo bëgg rek faaw nga góorgóorlu bu baax a baax. ñii duñ ma bàyyi may fen jour événement laa daan dugg suñu kër. dama daan létt ba fajar. macha allah di létt bu sa jumi nekk ku baax a baax. yenn saa yi ma daw yenn saa yi nga ñëw toog moom mu ñëw jël si ndeysaan. Mame Diarra lan moo la gën a neex ci sa àdduna loo xamante ne tey moo la gën a neex ci sa rêve loo xamante ne tey Mame Diarra moo ko def yëg na ne lii neex na ci sama xol muy li ma gën a muy li nga gën a bëgg. man li ma gën a bëgg sama àdduna. ma am ba war a mun a teral sama yaay. ndeysaan nee na li ko gën a neex ci àdduna mu dem am ba mën a teral yaayam parce que nag tubaar fa kàlla ndey moom mooy lépp li may wax saa su ne naan taar kàlla képp ku bégal sa yaay di nga bég képp ku neexal sa yaay dina neex ndax nag liggéeyu ndey pikir la ci doom dos bi yegg si na waaye li ma wax saa su ne rek ne lépp nag sama yaay ji la ndax nag tubaar fa kàlla mooy doom ju yërëm ndeyam mooy doom ju soutenir ndeyam mooy doom ji nga xamante ne nii law la cat. sa yaaya liggéey lii affaire bi ndey si la sa yaaya liggéey lii doom ndeyam da saafoor bu koy nampal da kay xool dinaa la wayal ba mu neex ma dara du ko dindi jaara jaara la wax leen jaara jaara la wax leen mooy yaayu xaadim wax leen mooy yaayu xaadim mooyeen jaara neexu leenam jaara neexu leenam jaara neexu leenam rakki fanjaay tay ma lay woyal mooy séeri awa tay ma lay woyal mooy séeri mbeen tay ma koy woyal mooyeen jaara neexu leenam jaara neexu leenam jaara neexu leenam jaara nee naa la bokk digg tool taxuta yemam dàgg sax nga ne léegu yaay maa la mën kenn du ko wax ku ne xam nga ka la mën pul jaay na soow jaay na meew xëy sàmmita am mu si dara jàllo bicc di jaayi biccam xëy tekki doo yor su lu ne hey jaara bu nu kenn rey ku fi daanu sa ndey la ba max bu nu kenn rey jaara bu nu kenn rey fii ku fi daanu sa ndey la ba max bu nu kenn rey loxo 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 seen loxo ca kaw loxo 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 seen loxo ca kaw dafa ànd ak ambiance booy dafa ànd ak ambiance
lii dafa ànd ak ambiance moyen gisal xale bu ko mën nii la koy defee nga def rekin sagin la ma cay raw tey gis nga bëgg ndax kaay ñu naas raw dafa ànd ak ambiance boy dafa ànd ak ambiance dara gisal nanal dugg bekk jambaxi gas gi nar naaxi mbaam ñàkk a wax ñàkk a def loolu wala na sëriñ dire ku sareer bay doy doota la xaaraan bëndi la ba max ku yëg si njowaan danga yaakaar lool ma ne gaal gi ñëw génneen ko sa topp ey labbali fas taxu dafa saraw waaye jaara ten bu fikki gaynde wër ab ragal du fa romb fit ba day maas tay ma lay woyal waaw bokk diggu tol taxuta yamam dagg sax ngëneel néegu yaay maa la man bañ a amel kenn bor ba doxoon cooba ngor ba dugg si ngoru kenn yow fa war fanaani gore dafa am géej place ak piscine way day daw rek amul are day molli moo jaara yow foo jóge du ma la wax fu ma jóge jaara yow foo jóge seen sala laa jóge la fu wuti woon gulu benn gullu waay naan sa budi benn gullu waay yaay rakkuy ummi tay ma lay waya tugudugu dëkkun gël sa bëgg mbax ras tugudugu dëkkun ras ki ci xëñ mbax tugudugu dëkkun ras gus te am naa yaakaar nag mënul ñàkk doomu yaayu Fandiaye yow jaara da ngaa nekk si koñ bi di liggéey lu rafet bakki Seera Fall waaw yow yàlla na sa jàmm yàgg nee naa lii moom nday rek ko mën parce que liggéeyu ndey pikir la si doom yàlla na sa jàmm yàgg. daaw yaakaar naa ni jaara jigéen ju mën góor su defee lii war na. waaw ndax jaara yow nekkoo si koñ bi di xeex du xuloo. dëgg neexul. doon xale nag di tere bëri jom. waaw yaakaar naa ne place bi yàlla na jëm kanam. allahumma amiin. ku ne ami yàlla nga fekkee déwén. amiin waay yàlla na jëm kanam. waaw jaara yàlla na sa jàmm yàgg. yàlla na sa jàmm yàgg jëm mooy rakki Fandiaye. maa la wax loolu. kon Mame Diarra nga xamante ne Ali Diop wol ma sabar maani tey nga xamante ne nii Mame Diarra moo nekk xale bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir koñ bi ubbi fi salon de coiffure am di defar am jom bari valeur parce que nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay géwélam dëkk ak ñoom tout près seen yaay yi ñoom ñoo doon ànd kon xam nga ne loolu tey démb la moo waral Ali Diop daal di ñëw nii taxaw indi ay sabaram ak ay bongoom di defal Mame Diarra ambiance kon loolu tey doo xamante ne loo xamante ne dañ koy laajte wala loo xamante ne dañ koy def dara Mame Diarra sa raq la moo bëggoon nga defal ko ay loo xamante ne Mame Diarra parce que xam nga ko ci moom parce que mën naa ne Ali Diop Ibrahima benn lañ parce que Mame Diarra frère am nga moo waral nga indi sabar yi ni teg ko ñëw daal di koy defal ambiance parce que yëf yi sa yëf la soo paree ñu jox Fandiaye mu def interview yi ay tak keneen ku bëgg rek daal di def témoignage yi affaire yi daal di neex. loolu de dama ciy sawar. ma ne ko loolu moom dinaa ci sawar lool ndax Mame Diarra day suñu rakk nekk jigéen joo xamante ni mënoon naa nekk ci koñ bi di dox di taxawaalu wala mu nekk fi di def na ko sudut noonu waaye ku ko xam ko ci palaasam bi mu nekk xale gëm boppam mais nag mënul ñàkk bañ a mel noonu ndax kuñ ne Ndey Juuf mooy sa yaay mënoo ñàkk bañ a mel noonu Fandiaye mii di sama jigéen moom it bëgg yaayam fonk yaayam barki alxuraanu karim des fois dama koy romb ne ko Fandiaye yow ca kaw ca kanam parce que kon kii mënta ñàkk bañ a mel noonu dañ koy ñaanal palaasam bi mu dem ba nekk ay comme la Sophie wala mu raw leen barki Serigne Saliou yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal ndax jigéen la te xale la te am na jom ba pare macha allah mën li muy def bu ko neexoon ku fi ñëw di puudaru mu jëli xeeri xonq yi tey ko sa kanam gi moo si waaw waaye deful loolu da ngay ñëw mu defaral la ba mu baax barki Serigne Bamba yow it Anta nga nekk nit ku baax barki sëriñ caara dama juum nga nekk nit ku baax nekk sama jigéen barki alxuraanu karim kon kii mënta ñàkk bañ a mel noonu ndax yow ku la xam la ci waar ku la xam la ci gëm boppam kon kii mënta ñàkk bañ a mel noonu loolu daal lañ amoon ci lu ñuy wax di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal tawféex may ko borom kër gu baax nag waaw may ko borom kër gu am doole am yërmande te yéene ko Sénégal jëm kanam. macha allah kon mën naa ne
Aldiop lu wax na wax ji Mame Diarra li ma doon wax saa su ne rek nga bari jom tamit daal di nangoo liggéey parce que lii témoignage yi ñu la defal nii ci koñ bi nga dëkk am na noo doon dëkkee ak ñoom tamit du tee ñu wax la li nga xamante ne moom lañ la xamal kon maanaam Mame Diarra baax na ak suukar neex na ñooyam wante nag tubaar fa kàlla Wolof Njaay dane ku gërëmul yàlla doo gërëm nit te pataas damaa dàqal pomiteer kuñ ci yóbbu tribunal bu sa avocat baaxee doo fa yàgg tarkal la nga nekk ak sa mag mu bari jom bari valeur Fan Njaay taw bu yërëm ndayam taw bu dimbali ndayam suy jënd yére du ko def benn day jëndal sama yaay jëndal nday seen jëndal awa seen famille bi macha allah ñëpp ngay jëndal yàlla na sa fan bi gudd yàlla yokk wërsëg bi ak xéewal gi ci barki Seydina Muhammad nga toog ba doom di la teral sunu jeeg yi nekk fi ku mel ni Mbeen Anta macha allah awa njaago ñoom ñëpp ñu nekk ci kër gi mën a ceeb di def lu neex man su ma ñëwee damay commandé kaani ak kimasi laay commandé barki Serigne Fallou Mbacké sama jeeg bi Mbeen faaw nga am lu la noppal ndax dangaa ñëw toog ci toogukaay bi sëy ci sëyukaay bi di sëy ak suñu càmmiñ te yàlla tax macha allah nga gis si nag lu nekk mais da nga toog gérer muñ te yàlla rek tax kon Fan Ndiaye ma lay laaj tuuti rek ci Mame Diarra ak salon bi ak macha allah ni nga nekkee ak say rakk soutenir leen parce que Fan Ndiaye soutenir na ay rakkam ak géej gi am na ndox ñooyam parce que nag dañoo fekkee te liñ fekkee rek nga xamante ne moom lañ wax moom lañ war a wax ngay taaw bu am jom bu bari valeur say rakk xool ci yow moo tax ñu am jom li nga def nii Mame Diarra moo ko jëkkëre bi ngay liggéeyee complexe Eva di ma jël di ay kobaay di ma solal kobaay man boobu xale la barke alxuraan kon Mame Diarra bu gisee jom ak fulla ak ngor ak personnalité ak dignité ci yow la ko gisee maa ngi lay nuyu di la bégee di la ziar. waaw Thiara fay naa la ma ne ko Thiara Guewel bandi Guewel fay naa la lu baree bari. ndeysaan parce que tey lii nga def dama koy rafetlu. macha allah parce que tey am na noo xamante ne su la neexoon doo ko def. waaye toog daan ne maa ngi ñëw. damay bett Mame Diarra defal ko surprise. barke sëñ Fallou. te ku koy defal ay jàmburu yàlla doo bàyyi sarak bilaay dëgg la waaye li nga def danga koo war a def parce que dangaa xool sarak nga defal ko ko Mame Diarra nag nga may wax ci moom loo xamante ne mën naa ko seede ci moom bilaay dëgg la parce que doon na xale boo xamante ne am na jom parce que am jom mënut a weesu lii bilaay dëgg la parce que tey jii bu jëloon benn lu mu def at daggit rek daa di ko cay teg ne damay tëjji sama salon moo ngi commencé ci am jom dëgg la rawatina mu def lii macha allah kon loolu am jom mënu koo wees bilaay dëgg la te mbir mi loo mënti nekk gëm-gëm la dëgg la parce que gëm-gëm mooy tax a yegg te lii mu defit man gëm naa ne gëm-gëm gi mu ci am dina dem ba yor ay salon yu bari ci barke Serigne Saliou mu am barke Serigne Fallou boo koy ñaan muy am ñuy ñaanal ñëpp nag di sant ñëpp di sant sama yaay ji taxaw bilaay di sant njaagu ñi ngi macha allah li ci des moom dañ koy bàyyi ak yàlla bilaay dëgg la waaw di ñaanal itam suñu tante ji fi jugu yàlla na ko yàlla xare àjjana mu su koy njaay amiin waay sama jéeg yëpp ma leen di ñaanal suñu doom baay yi parce que kenn amul lu dul sami mbokk bilaay dëgg la yéen it Thiara ngeen def lu rafet ndeysaan li Mame Diarra wax léegi parce que man tout le temps dama naan suñu amee xew bu ma gisee Anta gis ñoom Thiara damay firi bilaay dëgg la te loolu mbokk gu juboo moo koy def bilaay dëgg la te lii lépp lu juboo moo koy def Mame Diarra ba mu koy def di changé waat daan ne lii bi dama ciy def Thiara def ci Anta bilaay ak Bousso Seck dama leen ciy def ak Nabu yaa daan ak Aïda Faye ma rafetlu ko daan de ko loolu de baax na mi ne ma samay mag laa ciy def bilaay dëgg la kon loolu yéene boobu mu am ba ne samay mag laa ciy def yàlla na am lu kaw njottam daal mu dem ba ci lu bare bare parce que Fan Ndiaye Mame Diarra deful loo xamante ne laaju la parce que tey loolu nga xamante ne da ko doon def ci salon bi su ci waxtaanoon ak yow nga découragé loo ko une minute da koy bàyyi parce que defalu ko boppam yow la ko defal xam nga ni ku taf Bousso Seck fii sa jëmma tax mu taf ko dëgg la barki Seydina Muhammad loolu am na ndax Bousso ak bëjël dama naan leen lu tax ma jàpp leen Faj Ndiaye dëgg la Bousso fépp fu mu taxaw télé public lu mu foor danaan Fan Ndiaye ak bëjël te ñi muy àndal bari nañ mais yéen ñaar da leen di chuter chaque jour man ma di ko dégg dama ko naan su ma la jàppee wala ma jàpp bëjël Fan Ndiaye moo tax parce que man aw ma lu dul yéen aw ma lu dul samay mag ñu bokk nday nag ba pare juboo kenn du def lu sa moroom yëgul kenn du wax lu sa moroom yëgul donc dinañ gëj a gisante mais chaque jour que jëfee dañuy déggante duñ toog journée buñ déggantewul kon loolu sant yàlla la ñuy ñaanal sama yaay ji gudd fan ak wér ndax lépp nag moom la lépp macha allah moom la dañu koy ñaanal bu baax a baax sama yaay ndeysaan parce que itam am na loo xamante ne boo dee def te jiituloo sa waajur doo dem dëgg la Thiara man ku bëgg sa yaay ma bëgg la ku bëggul sa yaay ma cof la bilaay dëgg la man du ma triser parce que kenn amul lu dul say waajur bilaay dëgg la te ñun suñu waajur yi dañoo sonn ndeysaan kon ñun ñuy doomi war nañoo mën a teg suñu tànk foo xam ne waruñoo wut lu metti suñuy waajur wala ñi leen di toroxal ku toroxal sa waajur da ngay diig mën ngaa avancer dem mais da ngay diig te loolu amul njariñ waaw parce que man tam li nga wax noonu ci Bousso ne bu ko tafee man maa tax dëgg la parce que Bousso ku nekk xam na sama diggante ak moom ak Bëjël Njaay Bousso fu mu munti dem fekk jiitalu ma wala mu jiital Bëjël du am lu ko neex te moom it su ko neexoon loolu lépp du ko ci fekk
waaw mais bu fi muy dem fekk néew ma Fandiaye foo ne ba jël foo nekk du firi billaay du firi. parce que dañoo ànd petit ba grand dara ñaawul te dara du ñaaw billaay dëgg la. may ñaanal ñëpp Macha Allah. maam Jaara itam ma koy dolli di gën a ñaanal di ko gën a ñaanal ci barke Serigne Fallou Mbacke fa nga bëgg a dem yàlla nga fay yegg amiin waay boo parce ko que nag ñaanee rek kenn mu am amul lu dul barke nag la ngay Sëñ liggéey di ko ndamoo billaay dëgg la. te li muy liggéey fas na ci jom aha bu lu mu fu mu mënti dem wala dara client taxaw bu mu war a léet du déplacé wu mukk da koy defaral léttu ko ba pare doog a mën a doxi soxlaam Ndeysaan. wala mu dem xew wala dara mais comme ñu yëgal ko xew sax maam Jaara wàcc client déedéet mënta ne billaay dëgg la. kon moom it ñoo ngi ko ci sant di ko gërëm di sant ñëpp nag Macha Allah. kontaan naa baax caara gi macha allah joxal apprentam yi kenn ku mel ni kële ki toog ne moom waa ñu ñaa di wax ay témoins yoo xamante ne moom ngeen kii seen patron ni ngeen nekkee ci salon bi ak moom. Maam Jaara moom nit ku baax la vraiment bëgg métier am boolew ko foo boolew ko dara ndeysaan yaatu na lu mu am bokkook nit ñi macha allah te métier bi tamit siisu ci benn yoon ndeysaan ku ñëw dina la won ku ñëw dina la jàngal teg la si yoon macha allah soo naree def lu dëng sax mu jubbanti la yuuxu la wax ak yow dafa bëgg métier bi ndeysaan ma koy ñaanal moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal amiin amiin waay amiin salon bi yàlla na dem ba nekk salon yu mag a mag ñu koy dégg fépp amiin waay ndax borom baax la di ko ñaanal na borom kër gu baax Amiin sama waay. mag la sama xarit la ndeysaan waaw amiin yéen ñëpp mu leen di jàngal métier bi te donc neewoo leen xale la neewoo leen dara la ngeen ànd ak moom te yàlla rek tax. dëgg la Thiara balaa loolu dama leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay Maam Jaara nit ku baax la macha allah ku bëgg li muy def la ku gëm li muy def la tamit wax dëgg neex yàlla mi ngi ñuy jàngal di ñu teg ci yoon ku ñëw dina la defal lu rafet macha allah wax dëgg neex yàlla ku baax la daal élève mi sax dañoo yaru wax dëgg yàlla ndax Maam Jaara dañuy jàng ñoom daal dañoo yaru macha allah Maam Jaara kon léegi leen ngay wax ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy sa waa koñ ak sa famille ak ñi la doon seetaan ñëpp nga xamante ne nii. sama waa koñ maa ngi leen di nuyu bu baax a baax kontaan naa trop ndax ñoom nag wax dëgg lu ma mënti amee rek ñoom la ndax kenn du ma jéggi dem di leen tudd feneen muy suñu waa koñ muy ñëpp macha allah yow moom Thiara moom dama lay bàyyi yàlla suñu borom ndax yow Thiara suñu bànneex mooy sa bànneex suñu naqar mooy sa naqar ñoo bokk ndey Thiara bu ñu amee benn problème bu ñoom Thiara balaa ñu gis yéen nañu njëkk a gis te bu leen neexoon doonoon ko def ñoo bokk nday ñoo mbokk lépp te xam ne li ñu bokkal yow muy ant géwal muy ñëpp bañ na ko ba yéen ku ñu laal na leen walaay dëgg la buñu leen waxee dara bàkki Serigne Touba ba nga gis ku ñu wax dara rek Thiara moom mooy njëkk a ñëw yéen ñun wur na yàlla ah xam nga ne loolu dafa neex sa ay mbokk ndax ay nit a ngi bokkal Anta nit sànq bi ma ko woowee rek naan ko Maam Jaara laay defal interview parce que Serigne Fallou Mbacké dane ma Maam Jaara wax nga ko ma ne ko waxuma ko mu ne ma dangay dem rek barke alxuraan bett la Fanjaay sax laa ci dégganteel ak may mais kon dama naroon ñëw rek yow defal la surprise bi parce que kuy defal sa bopp doo sonn te lii suñu yëf la ñun ñoo ko moom bu réussir ñoo ko moom bu réussirul ñoo ko moom kon dañuy ñaan yàlla mu réussir nga am ci ndam parce que sa ndam mooy suñu ndam tey diplôme yi buy génn lépp bu ñu tuddee Maam Jaara dañ may tudd bu ñu la tuddee dañuy tudd Anta bu ñu tuddee Anta dañuy tudd Fanjaay dañuy tudd Aïda macha allah Maguette Faye ñun ñëpp dañuy tudd parce que lépp loo xamante ne mbokk la kenn mënu koo raxas kenn mënu koo faxas kon dañ koy jima jàpp mu dëgër te yàlla tax comprendre nga yow sama rakk nga bari nga jom bari nga valeur lii nga def barke alxuraan ci estati laa ko gisee ci estati Bëjël Njaay laa ko gisee ma woo Fanjaay yàlla seede na mu ne ma Maam Jaara loolu la def tey mënoon nga def leneen kon tamit man c'est normal ma nekk ci milieu bi ma ñëw defal la émission boo xamante ne international laa koy def barke alxuraan te ñi fi jaar ñëpp macha allah kon yàlla nga dépassé sax ñooñu waaw yàlla nga leen dépassé. yow Thiara lii nii ma taf dafa nekk ñi ma taf ñëpp samay nit la lay dëgg la yow sama mag nga bokk si man kee Antaña sama mag la bokk si man ku sa baali bokk si man nabu yaa daal duñu lekk dara dima bàyyi lay dëgg la bàkki Seydina Muhammad lu ñu lekk dañ balaa ñuy woo kër man la ñuy njëkk a woo baa xola lu ma doxe wala ma jàpp lit sama palaat fii laa koy fekk te bu leen neexoon duñ ko def waaw ñaata at xooluñu nag maa ngi lekk feneen xooluñu ni ummi kattom nekk sama mag bu baax nag kenn demul mu des bàkki Seydina ma damay naan ñii xaw ma lu ma leen defar xam nga nit dëgg bu neexee rek danga koy wax dëgg la ummi kattom bi bu koor ñëwee danaan ma Maam Jaara bu jënd mburu lay ndeysaan damay ñëw ak Sëñ Tuubaa damay sànni sa mburu bi man damay téem toog ne ummi kattom bi xaw ma ban façon nit la ndax loolu ñëpp ñoo ma ko woon ndax tey bu ma ñëwoon seen kër ñuy fas kanam bu boobaa bi dama lay fekk si
muy nabu yaa daal ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur sa sant bu baax torop lañ def macha allah xam nga nit moom boo waxee da ngay juum dëgg la Anta Thiam di nuyu ñoom Awa ñoom ñëpp maa ngi nuyu Anta Thiam di sama chérie mbex mbee na ñoom ñëpp kenn demul ñu des ndax ñoom dañoo nekk si biir kër gi di muñ dëgg la kenn xamul lu ñu ñàkk kenn xamul lu ñu am surtout loolu ndeysaan ah te sëy ñëpp xam ne ni neexu waaye dañoo jàpp teewa bàyyi ndeysaan amuñu benn problème ndax nit nee na booy gërëm rek da ngay gërëm sa ñeneen ñi ba say bokk ba pare nga doo gërëm wallaay dëgg la ñoom Anta nekk nit ñu baax awa bii ak Serigne Touba lu mu guddi man fii la may jékki-jékki ñoom Anta dañ may woo mbeen bi sama bol yenn saa bi ma ñëwul ne leen kan ñoom na bi yàlla ay añee mais dana ma doo ñëw añ ma ne ko man de sama kan bokk yi maa ngi fi maa ngi foofu xam nga loolu rek dafa neex li tax ma tuddee ko ñi ñëpp yow dangaa ñoom dañoo bokk si man ndax yow caara dangaa nekk sama man nekk sama lépp dëgg la man xam naa fi nga ma féete bu baax a baax ndeysaan ndax koy am gàllankoor mu di la woo naan la del def naa Anta ña nga am tolof Anta naan la del def nii loolu ku bëgg nit ki rek moo koy def dëgg la yéen nag aw ma seen fay bu baax a baax gis naa fi ngeen ma féete bu baax looloo ñëwaat léegi da ngay gërëm ñi nga war a gërëm ak ñi nga war a sant nga jox mbeen wala Anta kenn def benn interview après ñu daal di tëj émission bi ndax temps bi jeex na say xale ñëw defal la ambiance nga bégee ñu daal di kii affaire yi mooy waaw maa ngi leen di gërëm di leen sant li ngeen def nii kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax di gën a gërëm nag sama njëkke lii di Fanjaay bëgg na ma yiir na ma yërëm na ma moom maam jaara mii bu doon woon ñoom ba tey dem naa sama yoon bëgg nañ ma yërëm nañ ma yiir nañ ma surtout sama goro bi xam ne ku ma laal ko maa ngi koy gërëm di ko sant ju fa ñoxo baay yàlla bàyyi maa yow ba ci kanam gisuma nday yow laa gis maa ngi lay sant di la gërëm lii nag moom maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax lii dama cee kontaan bu baax ndax sama njëkk lii dama koy ñaanal lii dem ba ca kaw a kaw barke Serigne Saliou di dégg fu ko kenn déggu ci àddina waaw maa ngi koy sant nag di ko gërëm bu baax a baax te day dem ci kaw nag ndax baram xol bu rafet la yéene na ñëpp jàmm yéene ñëpp salaam maam Diarra damay soxla dara di ko fii léegi ci salon bi ne ko maam Diarra jox ma dara jox ma nangam damay jënd nangam démb ci mujj mu ne benn demal maa ngi yónnee xale bi balaa maa jàddu koñ mu indi li ma soxla barke Serigne Saliou Mbacké di leen sant di leen gërëm bu baax a baax li ñu bëgg yàlla na leen ko yàlla defal ci barke Mouhamadou Bamba di gërëm sama goro bi nag yàlla ba ko ak man ba ci kanam a kanam di gërëm sama jëkkër jeeti mi sama borom kër bee sama alaaji bu rafet bee muy Ibrahima Ngom yàlla bàyyi ma ak moom ba ci kanam a kanam barke Nabul Moustapha yow Thiara maa ngi leen di gërëm di leen sant yaak Anta Ñang yéen ñi ma Fanjaay bëggee ni ngeen man bëggee moo ko raw yéen yaak Anta Ñang ndax yéen xam ngeen ne man sëy bi boolewu ma ak yéen da ngeen a bokk ak sama nday yéen doo leen samay njëkkee sama nday ngeen ndax da ngeen a bokk ak sama nday maa ngi leen di sant yéen di leen gërëm di sant sama maam di ko gërëm yàlla ba ak yéen ba ci kanam a kanam barke Nabul Moustapha loolu la am lu ma ci doon wax. waaye kontaan nañu Mère Dieye ne ko sama xarit sama gone yi neex a dëkkal sama xarit sama lay ndeysaan bismillaahi rahmaani rahiim bismillaahi mina seytaani rajiim ma fas yéene commencé nag ci ndeyu bi liggéey dëgg la ki waral mbaboor bi lay ndeysaan ñu ndey ji fu ñu taxaw ak magam si biir kër gi ci rakk si ñu daje ci kër gi nag sama kër càmmi ndeysaan ma wàcce la ñoom ñëpp dëgg la xuloo wu ñu xeexuñu tibbante wu ñu tànk ndeysaan ba seen gone yi màgg ànd nekk benn macha allah di sant nag jaara mii ndax li tax ma di ko sant bu ngaay neexee ma xee tax ma lay dëgg la sama taaw bu jigéen bii moo yoroon maam jaara mi dañu lay loolu la wax léegi macha allah mu yor ko muy ko jàmm muy ko salaam taxawal ko temm ni ko da nga jàng métier lay dëgg la nga liggéey na say morom mu déggal sama doom bi lay loolu la wax léegi su ma macha sañoon allah tey mu fekkee tey lay dëgg la jërëjëf ndax fii mën naa fee toog wax de dëgg la ndax jox ngeen ma cër bu mat sëkk am ngeen yar am ngeen teggin te sëdd ngeen ma cër ba ci jëmm ji toog ndeysaan jumbeen ñi toog macha allah di awa seen nii di jabaru Seex Ngom maam jaare gërëm naa la ndeysaan teeñ baa ngi yéen bi dikkagul lay dëgg la dégg nga ni ma la maa la woon tudd sama loxo yi teeñ baa ngi yéen bi dikkagul lay ndeysaan bi kenn ñëpp danañu lay dëgg la amin waaye amin waaye yan nañ ko fekke te tal ko amin waaye man amin nag sama xol sedd na ndax caara lii du tey démb la lay dëgg la ku baax nga ndeysaan yow sama xarit ku baax nga yow sama xarit ku nga baax nga yow dag ma bëgg sa doom bu sa njaay bëgg lu ma di yéen ndax man su ma amee xew bi lay ma dëgg leen gisu rek defe ni la aw lay xew dëgg la bi lay sama yaay gi ndeysaan bu ma leen gisu rek defe ni xewlu lay dëgg la
bu sa Njaay nuyu na la. lay dëgg la sama xarit. bu sa Faal nuyu na la. lay sama xarit bi. borom Kébé meer bëgg ma lool macha allah. sama xol sedd na. ndeysaan maa ngi gërëm jaagu ñi ak aji dem je su koy yaay. ndeysaan yal na yoo xam seen. amin waay amin waay. ne ngeen sama kër càmm gi. di ndeysaan gërëm sama doom yi góor yi. ndax Aliou nga mënoon naa dem ngeen bàyyi ma. dëgg la ndax génne ma yomb na. ndeysaan tey ngeen ma gën a bëgg. lay ndeysaan léegi foo ma fekk sukkal ma ñaari bëti mu ci kanam tam maa ko jur ndax moo ko soxla faa la maas. deselu leen ma dara. ndeysaan di jeeg ci kër gi Seydi Anta Thiam. ak jëkkëram kooku moom bañ na ko moom kooku moom day sama wàllu bopp moom. ndeysaan du dëgg di gërëm sama taaw bi jigéen bii nag di Fatou Ndiaye nii. ndey ñëpp yaay doxal. lay dëgg la yaa baax yaa di su doon. lay ndeysaan Fatou Ndiaye yàlla bu la kenn séddale dara sa. amin waay amin waay amin. yàlla na la yàlla taxawal tem na soro bi. amin amin. yaa ak say doomi baay ak say doomi ndey. ndeysaan di gërëm man ndew ñoom di gërëm papa Ngom ñoom di gërëm Ibrahima Ngom ak sama xarit. ndeysaan Adama. Adama sama gërëm ñëpp ndax ku lim. yaa ngi doog a gërëm nag nit galas Ngom ma ca yaa ngi doog a gërëm ku baax xam ne mooy sama pété Adama mooy féeteem Ibrahima Fall. di ko ñaanal njabootam gi yal na ci yàlla def. amin waay amin waay bayuma kenn nag. amin gërëm naa ñëpp di gërëm ba gërëm Oumy Ngom sama lay ndeysaan jigéen ñi. lay ñëpp dama ko ci boole ak macha allah dëgg la na bu yaa daan dëgg la macha fu allah mu tàllale way balaa way rek woo ma. lay dëgg la. way bii mu way tey jii man la ko duppee ba suñu yore lay woon ma ginnaaw kontaan naa sama xol seet. lay ñoo la gën a dama yaakaar ma ne ko ñoo la gën a yokku comme macha allah ni ko mère Dieng waxee ndax nag bàjjenay baay te mag la mais donc ni nga mel moo tax mu déplacé wu ñëw toog fii di la seedeel ay qualité yoo xamante ne moom moo ko def te lim la ñaanal ba ko xeeb dalaa ñaanal ne la njéem moom moo la tudd lii day dépassé fii kon gëmal ne day dépassé fii macha allah fa tubaarikàlla may bàyyi maam Diarra Ngom mu daal di nuyoo ay xaritam ay dëkkandoom ak ay doom baayam. maa ngi nuyu sama doom baay bu baax baax ku si nekk sa tur ak sa sant maa ngi nuyu man ndaw di nuyu Galas Ngom di nuyu Ibrahima di nuyu ñoom ñëpp ak Seex Ngom ndax ñoom dañoo nekk doom baay yoo xam ne ñu baax lañ ñu ma bëggit billaay ndax ay nit a ngi nekk ay doom baay di xuloo ak i rayal déedéet ñu duñ ko def ku si nekk dangaa bëgg sa morom Oumy Ngom maa ngi koy gërëm macha allah moom it di taawu kër gi bàyyiwu dara ñaawu fii ñoom ñëpp maa leen nuyu ndax ku wax rek da ngay jum muy Seex Ngom muy ñëpp di nuyu sama yaay bu baax a baax ndax loo mënte am rek sa yaay moo ko liggéey dëgg la ndax nit boo jàppee bu la sa yaay ñaanal du dem lay dëgg da ngay jàpp rek sa yaay mën laa ñaanal nga dem te métier bi nekk na loo xam ne dama bëgg ba dem ñu may séentoo foo xam ne incha allah incha allah bu neexee yàlla sunu maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp kon boog sama gars yi ni ma leen koy waxee saa su nekk ne leen chaque jeudi ak émission li ci ngéwél gi émission li ci ngéwél gi nag saa su ne boo koy dégg sabar yi day jolli def mbaar def mbëfër sàjj baara mbay bi aljob boo baara mbayee xale yi déglu la waaye nag tarkal la boo faasee xale yi déglu la waaye boo ceebu jënee xale yi déglu la parce que marché sam nag à part de yow keneen ku ceebu jën xale yi duñ ko seetaan xale bu yow rek yaay baara mbay xale yi siif ko defal baara mbay waay waali bu ngondam bu feccee kenn du ko laaj kii papa moo dàq fecc ci àdduna barki Seydina Muhammad sama doom ji yow boo feccee macha allah fa tabaarikàlla kenn du la ko laaj ndax dangaa doonu fecc ngondam mooy baayam barki sëñ Bamba borom Paris la France yow boo feccee kenn du la ko laaj lan nga xam tey ci émission bi nga xamante ne mooy émission Mame Diarra bi mu ubbi benn salon de coiffure ñu ñëw sessi ko fii tey ñëw sessi ko ci jomam ak fulaam ak ngorom Mame Diarra moom dañuy wax rek mais Mame Diarra moom suñu yaay la nit ku baax la barki maam Seere Faal ndax xoolu ku mu jur ak ku mu jurut day teel a xëy dugg di wàcc te namul da ay góor barki maam Seere Faal koy dama lay ñaanal rek solo doon ay solo
isaay sama xol a sedd moo tax moom bu wax barki maam Seera Fall yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. Maam Diarra kon nañ ambiance Aljo beneen jeudi beneen émission ngeen koy seetaan nag chaque jeudi mu ngi commencé Tarkala 17h ba 18h ambiance.